moo mën loolu bàyyi leen man daal seen soppe la mais message boo xam ne li mu wax am na solo mais maanaam kilifa yi ñoo ci mën a tontu ci léegi da nga koy yéegal am naa njort bu rafet ne da nga koy yow da nga koy yéegal rek loolu dana yéeg te am naa njort bu rafet ne loolu yow sax da la yónni rek loolu waa ji mi ngi ci ndax koo xamante ne si nekk koo président sa kër am na daara xoolal affaire yi bu ñu ko mettil Diomaye bu nekkee président Sonko mooy président dara mettiwu fi nag bàyyi leen yooyu mais message bi na yéeg ci kaw non day jàll non tàggatoo ak internet fan nga teg ni Diomaye bu nekkee président Sonko président la fan laa ko teg mais parce que dama xam ne ñoom ñaar du ñu réeroo ci dara te xalaat yi ko Ousmane Sonko waaw mais yàlla rek a xam lu mu doy doy waar rek lu mu doy doy waar rek dañu am njort bu rafet ne am na ñoo xam ne du leen soxla dama gisoon 2012 ba Ablaye Wade di waaj a dem mu bëgg a teg ki nga xamante ni mooy Karim nekk candidat ñu koy xeex ne carrément mënut a dem doomam toog parce que boobu dafa mel loolu moo ñëwaat parce tey que boobu wóolu wuñu woon Ablaye Wade moo tax kon tey wóolu ngeen Diomaye waaw wóolu Sonko ba wóolu Diomaye mais dafa mel loolu moo ñëwaat tey de non lan moo ci ñëwaat benn ci dañ ko wóolu kay wóolu wuñu ko woon nga ni benn la ankay du benn la kay dañoo doyaloon ci moom mais Ablaye Wade ngeen doyaloo ba doyal léppam kii nag dañ koo wóolu léppam lii rek mooy wax Ablaye doyaloo ci moom de parce que Ablaye da ngeen ne woon moom mag la mi ngi commencé di naax waaw taxaw ngeen ne ko góor gi doyalu ñu doolil ñu mais ba kan tey moo ko ku waxoon loolu bari na yéen yéen créé seen i nit askan bi jox leen xaalis ne leen def leen son wax ne góor gi doyalu ñu dolli ñu yéen yéen a créé seen i artistes léegi 50 millions jox leen 2000 ba 2012 erreur bi ñu am ci Ablaye Wade erreur bi regret bi ñu am ci Ablaye Wade c'est que bi ñu koy am président bu mu fekk commencé na magal mais président suñu ko amoon at yi mu am tey yi Diomaye am wala yi Sonko am kon kenn waxatu ko